depuis quelque temps dafa nekk ci média yi di wax ma jàpp ne am na loo xam ne kilifa moomu ko kilifa moomul bis mu ne nga ne dem naa seeti diw wax naa ak moom lii la ñu lekk lii la ñu jullee lii la ñu tari dem naa seeti diw dina am fu muy toll koo seeti mu tëjal la buntam. man ma leeral leen ci Sénégal parce que dafa bëri ñu ma ci interpellé Idrissa Seck dafa annoncé woon ne day wax su ma juumul le 27 mars ma toog sama benn xarit ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp woo ma balaa moom am na keneen ku ma njëkk a woo ñu ne ma Idrissa Seck de moo ñu woo nee na dafa bëgg a gisee ak yow jaar na fu nekk nag mais mënul fexe ba gisee ak yow man leen sëñ bi man leen bàyyi leen noonu waaw man pare moom pour gisee ak moom te xam naa li mu annoncé ni day wax le 27 la bëgg ut matière fu yóbbu te bëgg ma mu yóbbu fa sama tur kon bàyyi leen noonu waa ji wax ma expliqué ma message yi mu ko bind ak yëpp ma ne ko Assane bàyyi noonu rek moom su déggee li wax dina xam ma ne ko Assane bàyyi noonu bëgguma koo gis j'ai pas besoin de lui parler aw ma soxla ci moom kon jarul muy essayer sax di ma gis mais le 27 ci fajar sama garde du corps baa ngi nii mun na ko seede maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci bunt bi sama soxna ñëw ne ma kii de nee na Idrissa Seck ci suuf ma ne ko la Idrissa Seck mu ne ma ne ko lu fi def heure bi mais heure bi ñëpp a ngi seen kër di xëdd ak seen njaboot lu muy def fi heure bi ma ne booy bi mi ngi nii mun nga ko laaj ma ne ko demal nga ne ko du ma recevoir damaa convalescent demal mu dem tourné di dem mais bu ma duggaatee sama biir néeg li ma tooñ mooy sama xolu jullit ak sama xolu yërmande ma toog ma xalaat ma ne mag mu toll nii bàyyi njabootam ci heure bi bàyyi yitteem yëpp ñëw fii ne damay seet Ousmane Sonko xam naa li ko yëkkati war na koo ñor trop su ma ko bàyyee mu dem ni dina ñaaw ma dogaale xale bi mi ngi woon ci escalier ma woo ko mu ñëw ma ne ko anam mu ne ma àbb na si jaada ba mi ngi lal ci buntu kër gi di julli ma ne ko non dugal leen ko ci biir du leen ko bàyyi ci buntu bi mais nee ko maa ngi julli su ma jullee ba pare dinaa wàcc ñëw seet bi ba wax xam lu may doyee bi ma jullee ba pare ba def li may def yi ma wàcc fekk ko foofu ma ne ko sëñ bi mbaa jàmm waaye jàmm laa et cetera nga déglu ko mu expliqué réew mi fu mu toll mënuñu ko seetaan nii man maa jël sama responsabilité démb maa ngi dogoo ci président tey ba tey ñëw fii parce que lii yow waroon wax lii kii moom warul def lii troisième mandat ceci Abdoulaye Wade cela nangam ma del ko ba pare ma ne ko d'accord waaye nag jàmm moom ñun ñëpp xam nañ ci lan la dépendre ñun ñëpp xam nañ kii yee fitna ñun ñëpp xam nañ kii dóore kii tëjee ak kii def li muy def boo delloo ci moom waxtaanal ak moom bu bàyyi yooyu muy def jàmm dina am ci réew mi li ca des nag waaye bu la invité 4 avril na nga ñëw parce que néeg ni ma ne ko déet man dama bokk ci coalition buñ ci tollee nañu laaj dañuy wax suñu biir waaye man damaa xaw a tawat nekk convalescence mais su ma doon def 4 avril sax Ziguinchor bi nga xam ne maay maire ba daaw ma demoon fa 4 avril fa laay dellu bokk ci 4 avril bi noonu mu jóg ma gunge ko ma ngi dem sax maa ngi koy tooñ nekkoon mbaa jot ngaa xëdd mu ne ma fii laa ko yaakaaree woon de ma ne ko kon waroon nga yëglu ma gunge ko mu dem mais sama xolu yërmande ak sama xolu jullit moo ma tooñ waaw parce que su dul woon li mu ñëw sama kër heure boobu du ma mos a dajeeg moom naan damay toog waxtaan. nga jàpp ni erreur nga li ko recevoir. non du erreur parce que je n'ai rien à regretter mais jàpp naa ni génn foofu wër fu ne nga dem toog fa am Sonko andil Sonko jaru ko c'est-à-dire ku yoroon sa carrière politique dem ba yàq ko ba tey Sénégalais yi xool na bët bi ñu xool nga jékki-jékki bëgg a dekki jàpp ni nekk ci dellu Sonko moo lay delloo si waat da ngay nax sa bopp man ñoom ñëpp ñoom ma mag foofu dañuy politique man xalaat maa ngi doon dawal bu na kon am na yoo xam ne jaru ko ñëw di xaste di wax lu ñaaw si nit parce que li ko andi yëpp nag xam nga président Macky Sall dafa am ñu bëri ñu ko xelal ne ko
sa face à face bi ak Sonko yàgg na métti na te baaxul ci yow li ñuy wax bipolarisation bi politique bi baaxul ci yow ndax bi ngeen dooree ba léegi booy baa ngi monté yow yaa ngi wàcc léegi nag il faut nga kase ko te bokk na ci ñu ngi koy kase mooy il faut nga introduire d'autres acteurs pour ñu ñëw contrebalancer. ñu joxe carte ñu joxe carte bi yu bëri ngay gis ni looloo ko andi waaw xam nga bi ñu commencé seen yooyu ba léegi tey la bipolarisation bi gën a tar parce que nee naa lu yàlla def caaxaan du ko dindi man le peu que li ma yàlla may ci politique yàlla ci boppam mooy toog ba ne rocci naa ko mu jóge fi mais du ay combine du ay naa dugal kii comme ça mu nekk alter ego Sonko wala nangam kon dafa am yoo xam ne jaru ko wër suba ngoon jot am Sonko andil Sonko jaru ko ku bëgg a nguur demal jàkkaarloog Sénégal yi nga andi sa programme wala su dee kii nekk ci nguur bi tey ni nga ko yoree du yoon nga am xalaat yu wuteeg moom demal nga ne Sénégalais am naa xalaat yu wuteeg moom te démontré ko waaye nekk ci lii ñu nekk nii amul njëriñ te man yàlla may na ma plus ñu may attaqué plus sama maqaama di yokk ci Sénégalais yi loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax def nañ tout pour détruire ma yow xam nga ni dañu def ak man mosoo ko gis ci Sénégal te tey bu ñu demoon élection balaa midi carte yi reer loolu du sama mérite mbirum yàlla la maa ngi ciy sant yàlla. waaw le temps que may ñëwaat sama dernière question à propos de médiation gis nañu xalif général des Mourides